مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla nañu ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko mayoon soxna nee na nag jot a gisee ak soxna si mu fase ko ndax soxna si dana iddaw. waaw ku mu fase njëkk wi de iddawuru ko bu dee fase la. bu fekkoon nag borom kër bi daa faatu moom dana iddaw mooy dana tënj iddaw doon waaye bu dee fase la nag nga xam ne borom kër bi may nañ ko waaye jotuñoo gisee mu fase ko moom iddawaru ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu nan la daan jànge alquran ne ndax daa ko daan neexal ni ko naari di neexale walla. waaw sëriñ bi de radiyallahu anhu daan na jàng alquran di ko jox àqam daan na ko jàngaloo ay nit it mu ne ay naari gànnaar yi daan na leen naafilaloo ci njaareem. ñu bàyyi xel nag ne jox alquran xaraf wu ne xàqam ak di ko neexal mën nañoo wuute. islam li mu santaane mooy araf wu ne jox ko xàqam sëriñ bi nag ci loolu la lay yem. xëy na nag am na yuñ ci yokk yoo xam ne moom xëy na ay aada la wala baaxum ñenn la waaye liñ santaane ci alxuraan moom mooy araf wu ne jox ko àqam moom nag sëriñ bi noonu la ko doon jàngi moom doon na ko digle it ndax doon na jànguloo ay jëmm yoo xam ne dañ cey dégg ne daa bëgg ñu jàngi ko nii wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis ne fii xaal nee na dañ koy bay te mu ëpp xiima gerte lim ci am te ñuy wax ne asaka waru ci. waaw loolu da ci mazhab maay dañuy wax ne xeeti furwe yeegi mel noonu asaka waru ci waaye nag ku am settantal dellu ci jublu sharia nag xëy na bañ ko daan bay nga xam ne ñooñu boobu daawuñ ci jublu wutum koom dañ ko daan xewloo ni rek ci daawut yaatu lool xëy na ñoom loolu moo taxoon ñu wax waaye ku koy bay nag di ci am tonnage ci bari moom la gën mooy ñu génn ci asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dëgg ñu wax ne ilimaan bu jógee ba ay bëti woomam ak loxoom teggale ko suuf wërta delluwaat muy laaj foofu ndax fépp la wala déet. waaw toogaay bi ci digg bi nga xam ne sunna la bu jullee ñaar rakka war a toog taaya mu fàtte ko di jóg moom bu jógee ba ay bëti woomam ak ay loxoom taqale ko suuf moom dootu delluwaat ndax lam jëm farata la te lee mu jógee sunna la kon na wéy rek bu noppee sujjóot xabla salaam foofu la ñuy wax. waaye bu fekkee julli gi daa mat moom mu julli ñeenti rakka masalan waroon a toog taay mu jóg taxaw dañoo war a toog ci gannaawam toog sàbbaal ko saa yuñ ko sàbbaalee mu xam ne moom julli gi mat na day dellu si waat toog fekkee jógoon na ba taxaw jonn loolu yokk la kon day sujjóot ba'da salaam waaye du caa génn julli gi mat ba nag moom ñu ne ginnaaw xas na jóg rek dootu sañ si déedéet loolu fi ñu koy waxee mooy taaya ji ci digg bi nga xam ne sunna la buñ ko sàbbaalee fekk ay bëti woomam ak ay loxoom taqali ko gut ak suuf daa war a dellu si waat toog waaye bu yooyu taqali ko suuf nag sàbbaa gi li mu koy jariñ rek mooy mu xam ne fàtte na taaya ji ci digg bi kon bu noppee daa war a sujjóot xabla salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ji yàq ab ëmbam te fekk amagut téeméeri fan ak ñaar fukk luy atteen. waaw ci mazhabu Malik day yàq ëmb dañ koy tere mutlaqan saa bu ndoxum góor gi ak ndoxum jigéen mi jaxasoo rek di ko génnewaat rek dañ koy tere moo tax ñoom ëmb bi tàmbali benn fan ak ñaari fan ak mu am fukki fan yam yàq ëmb lañuy tere dëgganut dafa lu ko def na lu xaraam. bu ndox génne ndox mi xasee dugg ci këmbukaayu jigéen ñi rek di ko génnewaat dëgganut ndax sabab lu doom bañ am la loolu dañ koy tere ci mazhabu Imam Malik wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ilimaan ji doon julli suba bu amee ñaar rakka war a toog taaya mu jóg nee na ñu sabbal ko ndax gisuñ daal luy waral muy jóg waaye ñu ngi sabbalee faalewu leen mu jóg julli muy laaj na maa ngi war def. waaw kum leer ne day julli gi mat na danga war a toog kuy sikk sàkk nag daa war a jóg ànd ak ilimaan bu ilimaan jullee ba sëlmal wax ne kat daa am lu yàqu ba tax mu yokk benn rakka
su waaw julleem baax na. ki waroon a ànd ak moom te ànd ak moom julleem day baax waaye ki nga xam ne nag daa jàppoon ne julli gi mat na te matul kooku julleem day yàqu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bis bii di ñëw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu digle woon ñu santale ko ci yàlla muy laaj ñu koy defe waaw niñ koy defe de mooy nam ko santaane woon mooy sant yàlla jaamu yàlla sante ko yàlla. Cheikh Mamadou Fadil doomam ji baax ji nga xam ne moo ko woote woon Tuubaa it radiyallahu anhu leerloon na niñ koy defee nee na màggal leen bis bi ci jàng alxuraan ak tudd yàlla ci xeeti tudd yàlla yëpp ak jàng xasida yi ak jox ñam berndeel jirim yi ak miskin yi ak jokk mbokk ak siyaare nit ñu baax ñi ak yu mel noonu kon jëpp jëf ju baax li ñuy defal yàlla sunu borom wala ñu ko jëmee ci jaamu yàlla yi ñu yéene ca sant la yàlla sëriñ bi ci xéewal li ko yàlla defal tem sabu ci nattu bi wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy atte bënn bakkan wala jumbux ngir taar loolu dañ koy tere dëgganut ci ab jullit muy bënn bakkanam wala muy bënn ab jumbuxam wala fenn ci yaramam ruxsa bi ci am ci nopp la yam waaye feneen cër bu ñuy bënn ngir ab taar dëgganut ci lislaam ndax aw yaram de su ko mbugal ngir ab taar ruxsa bi ci am nag mooy bënn nopp moom yonent bi salaam fekkoon na saxaaba yi ko def mu bàyyi leen ko ci waaye lu yooyu nag du dagan ab jullit di ko def ngir wane ne ab taar moo tax ay jamu siiñ ak ay njoccoog yëpp xeetu mbugalu yaram la ngir ab taar daganut ab jullit di ko def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nit koo xam ne buy julli day sikk sàkk nee na lu bari ci biir julli gi mat ak matut luy ateem bu fekkee ne du ko dal lu bari day saa bu sikki sàkka day jàpp la gën a néew buy nattable ñett la wala ñaar day jàpp ñaar yi julli bu nappee mu sujjóot ba'da salaam bu dee nag sikki sàkk yi da koy dikkal lu bari bu sikki sàkka tey dootu ko faale bu sikki sàkk su boobaa ñett la wala ñeent day jàpp ñeent yi waaye nag bu jullee ba sëlmal na sujjóot ba'da salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day jaay yor ay bagage waaye am na ci yoo xam ne nag nee na dañ ko koy jox muy jaay bu jaayee delloo borom am ci lam cee am mu ne kooku nag bu demee bay xayma war a génne asaka ndax day xayma wala bagage yooyu nit ki buy xayma ngir génne asaka alalam lañ ko xayma law bagage yi nga xam ne moom moomu ko dañ ko ko jox di ko jaayloo yooyu du ko xayma ka moom bagage yooyu moo ko war a xayma wala waaye moom lim moom lay xayma su ma tee nisaab su génne ko asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg wax ne sallallahu ala muhammadin nekkul julli ci yonent bi muy laaj loolu waaw ki ko wax de xaw ma lu mu jublu ci loolu waaye fekkee dañoo bëgg wax ne anam yi jullee ci yonent bi de anam googu ci la bokk wax sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk na ci anam yi nga xam ne sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu dina ko jullee ci yonent bi bokk na ci li wax ne muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa walaahu yu mel noonu ak yu ne demee wax na ko ay yoon yu bari ci biir xasida yi kon anam ci siyaar yi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa doon laaj ab xaalis nee na ngir jàkk yoo xam ne ay ventilateur lañ fa war a def nee na bi mu laajee xaalis bu noppi nag gis jeneen jàkk joo xam ne jàpp na ne ñoo ko gën a aajowoo wala ak dongo yi fay jàng soxla mbaar mun ndax mën na ko caa def waaw jullit bi daa war a dëggu dinaa dafa laaj ne jàkka jee laa doon laajal ña ko jox ko ngir loola la jaadu na mooy na ko def foofu su demee nag mu dem ba des ko yóbbu ko ci yeneen jàkk du wàññi dara waaye ñu xam ne lépp luñ laaj joxe ko ngir jàkk yi jàkka ko moom nañ ko def ci jàkka ja taxoon ñu di ko laaj buñ demee ba jàkka di soxlaatu ko it buñ koy defaat ci jeneen na doon jàkka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa nekk ak borom këram waaye moom soxna si moo jàng waaye borom kër bi jàngut ndax buy julli day topp ci ginnaawam wala day beru julleem waaw bu fekkee ne borom kër bi de lii farate julli xam na ko mën na ko jiite li julli laaj ci xam-xam yaatoo wut noona nga xam faratay xam la ci aju daal mën a jàpp yooyu bu ko mën rek mën naa jiite
amma nag bu fekkee julli ga daa baaxut moom daa war a fexe ba jàppale borom kër ba mu xam nu ñuy jullee ginnaaw xam na jàng na ko ba xam ko moom bu fekkee ne borom kër daa mënta julli bi te ko ci yoon moom na ko dimbale jàngal ko ba mu xam nu muy jullee mu ànd ak moom di julli ndax julli mbooloo nag moo gën julli kenn te jigéen nag mënta jiite góor ci mazhab Imam Malik kon bu fekkee ne mën naa julli xëy na da ko raw rek waaye teew bu jullee julli ga dana baax li mënta ñàkk julli dana ko def su boobaa mën naa topp ci ginnaaw mu julli wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jaamu yàlla yi nga xam ne dañ cee santaane joxe ñam ndax li ñuy joxe jaamu yàlla yëpp ci tolloo wala ëppante nañ waaw bu fekkee ne lu mel ne muurum koor la de moom saa la ñuy joxe mooy ñeenti mudd boo ko doon seet du sori 2 kilo ak liibar ci ceeb wala ci pepp léeg-léeg nañu wuti ndax li ciy cosaan mooy natt waaye daal ku joxe daal 2 kilo ak liibar moom jàpp nañu mat na sëkk ci bopp bone bu dee koo xam ne day joxe muurum koor bu dee nag koo xam ne dañ koy lele loolu mel ne tey ku fàgganoon ci fay borob koor ba koor gi dul siwaat nga xam ne dañ koy sant mu jotuwaale kooku mudd lay joxe yi wax leel juróom-benn fukki miskina yu mel noonu ku ne mudd la mudd moom mooy liibar ak xaaju gën wàll liibar maanaam 625 grammes ceeb wala pepp loolu lay joxe ba bu ne kon bu dee ay lele la yi ñuy wax nii moom ci ku def lu ñuy tere wala yu mel noonu bañ teg ko ay daan ay mudd lay joxe ay mudd waaye bu dee nag muurum koor la saa lay joxe saa nag 4 mudd lay doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi ay doom ak borom këram nee na nag dafa accidenté assurance fay ko mu ne alal joojee ku assurance fay nag ndax dañ koy miraas wala nañ koy def waaw bu fekkee ne moom de da daan cotiser ci assurance lu mel ne oto wala yu mel noonu mu faatu assurance fay ko xaalis bu ñu xamee lam jotoon a cotiser nga xam ne moom moo ko joxoon assurance ba alal jooje moo ko moom dañ ko war a miraas bu ñu xamee nu toll dañ koy génne miraas ko li ci des nag nga xam ne moom du alalam ndax xam nga ne assurance anam wi ñu koy defee fii dëgganut buñ la ci forcé nag ba teg la ko ñoom ñu la ci forcé ñooy daal di bàkkaar bi ñoom la fii ci Sénégal nga xam ne ku fi yor oto faaw nga joxel ko assurance bu la neexee bu la naqaree bàkkaar ba ñi la ko forcé ñoo koy gàddu waaye dëgganut kon nag bu dara xewee bañ jox la fay la ci alal la nga doon cotiser mu yàqu moom ndax dañ laa forcé laaj la ko kon bu fekkoon ci misaal da nga cotiser mat ay at lu mat 2 millions accident am ñu fay la 5 millions 2 millions yàqu moom waaye la ci dolli ko moom ko alal jooju nit ku dara mu di ko lekk ndax loolu du jaadu kon bu fekkee nag nit daa faatu ñu jox ko alal yu mel noonu lam jot a cotiser moom moo ko moom lañ koy miraas la ci des nag du alal ju dagan alal nag bu dëgganut ndax niñ ko fàggoo dëgganut bu fekkee ne njaboot gi ku moom ay fuqara lañ ñu néew doole lañ man lañ leen ko jox waaye duñ leen ko jox ngir ne dañoo donn seen wayjuru faatu waaye dañuy nekk ay néew doole am alal joo xam ne daanaka kenn moom ko ñoom ñu jox leen ko la soo mën nañoo jël alal ji ci kaw doon guñ doon ay fuqara soo dañ koy séddoo ci digg ba waaye doon lañu miraas wala ñu joxe ko ay jàmbur bu fekkee soxlawuñ ko nag ñoom nga xam ne am nañ luñ mën a dundee ñu joxe ko ci njëriñu jullit ñi jàkka wala ci daara wala hôpital bu ñuy faje wala foo xam daal njëriñu moo la mu joxe fa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na moom dafa daan génne asaka su xayma lim moom xayma waale bor yiñ ko ameel tam yaakaar ne daañ ko fay mu génne ci bor yim ameel moom la ci des mu génne ko asaka mu ne ren nag dafa leboon ci banque bi xaalis bu takku waaye su xayma lim yor génne ci boru banque bi du dese dara muy laaj ndax kon asaka war na ko waaw asakay alal de ngir mu war nit day am nisaab denc ko at te moom lu moom nga xam ne amul bor boo xam ne buñ ko ca génne woon la ca des du ban nisaab wala day yàq su asaka du ko war ndax day mel ni amut kon nisaab ku yaxantu nag waxtu asaka jote day xayma lim moom bu noppee nag génne ci la moomut ko bu fekkee ne bor bi moom xam ne li alal jàmbur bu dañ ci loxoom loolu moomu ko lam moom lay xool su xoolee loola ak boo yiñ ko amee day waxtu fay ko jot te mu yaakaar ne danañ ko fay
loolu lay xool waaye bor yi nga xam ne moom moo ko amee moom da koy teg ne lim ko day mel loolu moomu ko bu defee la ca def sam moom ko lay xool su ma tee nisaab mu génne ko asaka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na alal joo xam ne mbooloo ko bokk ndax asaka war na ci waaw bu fekkee ne day ay nit ku ne dañoo boole di liggéey kenn ku ne lam ci am yaa ko moom kenn ku ne lam ci am lay xool ak alal yeneen yu am lay boole su ma tee nisaab te am at mu génneel ko asaka waaw kenn ku ne ci société bi alal lañ ca moom yow loolu ngay xool su ma tee at nga xam nga yow la fa nekkal ak yeneen alal yi nga moom nga boole leen saa bu waxtu génn asaka jotee nga xool lépp su ma tee nisaab nga génneel ko asaka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañoo waxoon ci jotaay bi weesu ku laajoon ne daa am ay julli yu daan julli yoo xam ne rakkaa yu mujj ya daawul jàng fatiha ñu ne ko kon na fay bori julli yooya mu ne nag moom lu mel noonu da ko dal te am na ci julli yoo xam ne da ko daan jullee ci jàkk te ko jullee ci jàkk moom ne ci ginnaaw ilimaan jàng wër ko mu ne bu fekkee nag moom xàmmee wut yooya nu muy def waaw yu mel noonu da nit ki day dem ba xelam dal rek day nattale bu nattalee ne masalan xam na ne ay bés yi daan na ci dem jàkk nangam yoon yooyu la say génne mu jëm nga xam ne da ko daan julli moom dong yooyu lay nattalee nu mu toll lu mu foog ne loolu rek mooy julli ba xelam di fay ba xelam dal leer ko ne xëy na ëpp na waaye jàpp na ne yeesatut mu bàyyi wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada